bu leen sonnal béer njaw du mel ne lem saa bu ñu ci yeggee dañuy faral di nuyu sëti góor gi Demba Seck Mbay yi muy Mbay Jéen Mbay Paate Mbay ak Pap Demba Mbay ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye di nuyu Moustapha Ndour mi nga xam ni ma nga ca Paris di wax ak ñi nekk Sénégal di leen faram fàcceel way wii nga xam ni moom la Ablaye Naar Samb way góor gi Demba Seck Mbay góor gi Demba Seck Mbay nag di ku mérité way ndax moom dafa def ci course loo nga xam ni kenn dootu ko fàtte fas wu jigéen kenn xalaatu ko woon a dawal Sénégal góor gi Demba Seck Mbay en 1958 mu dem jënd Jeanne d'Arc ak Belle-Fille indi leen ñuy ñaari pur sang yu jigéen mu dawal leen fii ci réew mi tax na ba ñu dawalee ba ca kanam ba docteur Babacar Diop amee Caroline Faye kenn néewul fas wu jigéen du fi daw kon l'histoire l'a retenu waaye nag ñu am invité boo nga xam ni dañu koy sant bu baax a baax a baax muy Cheikh Bey Cheikh Bey Louga la jógee ku nekk xam na ni moom dundam lépp fas rek la te boo ko invité rek mu ñëw mel ni niti course sawaruñu ci invitation waxtaan ci wàllu course te course toll na foo nga xam ni il faut ñu di ko waxtaane wa illa ma xam ni yoon wii mu wàcc du ko gaaw a waraat dañuy bàyyi suñu invité mu nuyoo ñu xuus nag ak yéen ci biir waxtaan wi lépp nag fas lay doon Cheikh Bey. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ki nga xam ne moom moo ñu fi invité muy Matar Seck gannaaw bi ñu fi invité ñu fekk fi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor télé bi di RTS1 di télé boo xam ne mooy meilleur télé di télé yi ndax tey bu doon ndayee mooy ndayi télé yi télé bu fi nekk tey rek daanaka ci moom nga copier ba tax nit ñi mën a am intention di ko seetaan mooy RTS1 di sant employé yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di fi liggéey di sant directeur bi nga xam ne moom moo diriger télé bi di sant mboolem staff yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci télé bi géré ko ak ñi ko fi di góor di jigéen di mag di ndaw di leen sant di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi yàggal leen fi ndax yéen a ngi def lu am solo ci réew mi ndax lépp lu fi lëndëmoon rek yéen a ngi koy leeral kon yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay. alhamdulilah jërëjëf Cheikh Bey vraiment introduction bi am na solo ñuy profiter de l'occasion parce que am réew it boo fay def dara da nga cee jiital njiitu réew ma kon ñu nuyu bu baax son excellence le président de la république Macky Sall ndax itam keroog bi muy teg xeer wi fii ci tuur bi sama yaram wi dafa daw ndax foofee mu teg xeer wa moo doonoon curi Foundiougne bu Baye Fara Diop dani tegg xeer wi sama xel dem ci Foundiougne boo ngum Baye Fara moomee bi ma demee ba ca biir ma calculé waat ni Foundiougne région Fatick la nekk en même temps ma demaat ba ca biir ma calculé ni président de la République bi ñépp dee taamu emblème pour dugg palais moom dafa taamu war fas kon nag remarque ngi boo nga xam ni yàlla moo ko dogal te bu yàlla ne waaw ñépp dañoo war ni waaw Cheikh Bey course tëj na am ay problème ñu ni fas wi daa def lii fas wi dafa def laa am sax ay fas yoo nga xam ni dañ leen a jiiñ dopage tax ba léegi mënaguñoo fay fas wi nga xam ni moo raw te catégorie yëpp fay nañu leen ba mu des ñi doon daw grand prix bi ak dopage yi ñu ci ràññee noo ko jàngate yow en tant que amateur boo nga xam ne dara ump la ci course. Matar loolu boo ma ci laajee danaa ci sawar a wax parce que bokk na ci li nga xam ne moo ma gën a intéressé sax ci wuyu si bii nga xam ne woote nga ko mu wuyu si ko muy fas yi daw nañ bi daweeg léegi mi ngi toll ci 2 mois fas yi nga xam ne moom moo rawoon ak fas yi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon ñoom ñëpp 2e bi 3e bi ba 4e bi jàpp 5e bi
ñu ne léegi dafa amoon problème mu antidopage dopage moo am léegi fas yi 20 partants la ñu woon ñu ne léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo raw ñoom leen jël seen deret première ba 5e léegi bàyyi 6e bi bàyyi 7e bi ba 20e bi léegi exemple Matar ñu def prélèvement ñu vérifier 6 chevaux bàyyi ci des léegi bu fekkee dañoo xool ñooñu ñu gis si ñoom doomu jàngoro bi ñu dàq juróom yooyu lan moo leen may audience ñu ne dañuy fay juróom benneel bi est-ce que danañ ko mën a fay bu boobaa ndax kenn jëlul deretam kon man damaa jàpp ne yëf yi ñu ngi koy def waaye mënaguñ ko te damaa jàpp ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def jéem tële ba gàcce nekku ca mbir mi dañ ko war a teg ci suuf xoolaat beneen méthode parce que nit ñi mënuñoo jël seen xaalis def ko ci ñii jël seen doole def ko ci entraîneur ku ne xam ne yaakaarul dara ci yow fas la yaakaar lépp lu muy am mi ngi koy amee ci fas ñenn ñi ngi fees dellaki bor ñi nga xam ne ñoom ñoo dawloon ci le 9 boobu ñenn ñi am na loo xam ne yaakaaroon nañ ko ci course bi lañ ko yaakaaroon pour war cee mën a fay seen i bor xaalis boobu ba tey mënu ko cee jot mi ngi tëdd fi mu tëdd li tax mënu guñ cee jot nag ñun moom mooy suñ problème parce que xam nga man ñàkk a jot gi xaw naa ci ànd ndax daaw dañoo gaawantu fay bi ñu fayee ba pare fas yi ñu fayoon ñu ni dañu leen a jàpp dopage boroom fas wa daaw jéeg jël xaalis bi ñu ko fayoon daaw jéeg waaw dem delloo ji ko loolu nag xam naa moom la ñuy bañ mais ki nga xam ni mooy le directeur du développement des équidés muy Alphonse Sène moom moo war a prononcé wu réellement ni fas wi dañu ko jàpp dopage résultat yaa ngi nii ñu bañ koo fay wa illa mu ni fas wi jàpp ñu ko dopage ndax gisuñu ci moom benn deret ñu mën a fay mais nii wii nii noo jooju waxul dañ ko jàpp waxul jàppuñu ko loolu moo xaw a tardeel fay gi te fay gi bu tardé entraîneur yaayam ak baayam moom rek la ñu am yaakaar ko moom it mu yaakaar fasam te entraîneur yi ñi ci ëpp dañu yore ay soxna vraiment bu ñu jotul ci xaalis boobu góob ni dina yomb pour seen dundu neex ñuy profiter de l'occasion di nuyu ñi nga xam ni ñooy Welcome Events parce que Grand Prix de la Renaissance africaine ñu ngi ko tàmbali woon 2011 di ko dawal ba ren ñu ngi ci 12e édition mësuñu koo jëlal loolu paala yoo nga xam ni day may course doole kon ñu ciy félicité bu baax Papis Niang ak Welcome Events yëpp mais daal docteur Alphonse Sène war na ñëw fii ñu invité naa ko nag waxuma dara bon ma invité borom fas wi muy Omar Bawo Junior moom itam daf ni ma woon après prononciation Alphonse moom mu ñëw teg na ko ci dëgg na waaw mais léegi yow Cheikh bi da nga ma mas a wax fii ni ma Big Boy mooy fas wi la gën a marqué waaw parce que da nga ko doon supporter mu nekkoon Diourbel Kër Masata Thion Stéphane waaw Diourbel googu ñu profité di nuyu famille wu Cheikh Boye Ba Cheikh Boye Ba bi Ibrahima Samb bàyyee fédération bi en 1986 moom mooy yeggale woon saison bi mais diggante ginnaaw Big Boy yaa ngi écurie Lamba Faar macha allah Omar Bao bari ay fas lool ban moo la ci gën a marqué waaw laajaat nga ma laaj bu ma neex ci fas yi démb yi ak fas yi tey wala sax du démb bu dee démb du lu yàgg ndax Big Boy bi mu fi jógee ak léegi yàggagul waaye ci lii nga xam ne moom lañ nekk muy le présent bokk na ci fas yi nga xam ne ci fas yi ma gën a marqué la à l'heure actuelle muy El Capo bi nga xam ne moo raw Grand Prix chef de l'État bi daaw bokk na ci fas yi nga xam ne vraiment fas la woo xam ne maa ngi koy dund am na fas woo xam ne xëy na mi ngi ci seen biir defagu fi lu bari muy Kasumay moom it fas la woo xam ne vraiment fas la woo xam ne dama koy dund et tant d'autres bari nañ su ma nekkoon di ko lim mën naa fay yàgg mais daal El Capo bokk na ci fas yi ma gën a marqué à l'heure actuelle fi mu toll nii waaw parce que li tax ma wax loolu fas yi bi ñu koy jënd dafa am ci circonstance yu mu nekkoon waaw fas yi bi ñu koy jënd dañ koo fekk mu nekk ci joor gi di fa jàpp
di fa jàpp Moustapha Sam moo ko jël jox ko xaritam Omar Bawo Junior bi mu ko koy jox dafa am luñ ci déggoon parce que fas yi note C lañ ko jënde biñ ko jëndee muy note C dañoo wax ne fas yi bu nekkee ci joor gi mënu faa def ñaari 1000 mètres biñ ko jëndee ñu ne yàq ngeen seen xaalis man mii sax waxoon na waaw kay ñu ne yàq ngeen seen xaalis ma ne leen fas yu ñu yàqi seen xaalis moom moo leen gàcceel ëllëg waaw ma ne leen moo leen gàcceel ëllëg parce que ñoom jàppoon nañ ne fas yi benn jockey dong ko mën a war mooy Mohamed Dieye te fas yi boobu xëy na am na lu nekkoon ci moom rek muy loo xam ne ñoom àgguñu ci pour trouver ko ñi buñ ko jëndee yàlla dogal na am na ci loo xam ne noppal nañ ko reposé ko wutalaat ko doole xam nga am na foo xam ne fas bu fa tollee rek mën na laa wan boppam nit sax am na foo xam bu fa tollee dana la wan boppam mooy nga sonal ko mu mbëpp dana la wan boppam bu fekkente nit bi ne dund ko war a dundukaat mën na laa wan boppam bi mu ñëwee équipe lamb faar nag tous les moyens sont bons ñu transféré ko indi ko fa mu nekkaat ci yeneen dund boo xam ne bokkul ak na mu doon dundee ñu indi ko mu nekk ci groupe C bi man leen ak manel goo xam ne manel gu yéeme la ba mboolem luy distance bu gudd da ko boole raw ko ñu boole ko groupe 3 bi mu boole leen raw leen ba keroog dañuy dem Louga dañoo ne comme groupe 2 bi lañ war a boole ak groupe C bi wóorul muy dem te grand prix chef de l'état lañ jëm bu fa amee défaite day metti ndax dañ koy yëpp ndax ñu ngi waajal pour dem grand prix chef de l'état ma ne leen man de su ma sañoon du day mais pour ñooñ raw ko gisuma ko parce que fas yi dafa nekk ci yoonam keroog bi mu jaabee ñu war a dem grand prix chef de l'état du jeudi maa ngi ci oto bi Adama Gueye nga ci oto bi Adama Baaw nga ci oto bi Samba Ndiaye ca Njaañ mi ngi ci oto bi Lamine Salax ngi ci oto bi Baye Ngaari Sall mi ngi ci oto bi boobu fu ngeen doon dawali booba dañuy préparé pour dem grand prix chef de l'état muy jeudi ñu jàbbal boo dañu bi dem këram pour ndekki waaw 2022 bi mu koy raw ñu jàpp ba pare ñuy ñibbi kenn ku ci nekk wax sa xalaat ma dégg ñenn ñu ne Diouf yor de buñ ko préparé mën naa raw kursi ma dégg ñu ne Aminou Ma de mën naa raw kursi ma ne leen Aminou Ma lu mun ta raw amut mais fas day nekk ci yoon suñ fas yu gën a nekk ci yoon ci moment bii ñu nekk mooy El Capo mooy seul fas yoo xam ne buñ ko préparé mën naa raw grand prix chef de l'état bi te du ci am benn difficulté ndax fas bu jaaree yoon rek jaar na yoon te fas it bu wàccee yoon wàcc na yoon Aminou Ma même bu manee fas yee ci guddi yi ñu toll El Capo ko man parce que da koo gën a jaar yoon te fas bu di defaroo ci at mën naa bañ a yàqu ci at fas waaye fas bu fekkee dafa yàqu ci nawet mën naa bañ a defaru ci at ma waaye at mooma da caa defaru ci nawet ba pare ñu ko yor coiffé ko gérer ko amul benn yoon boo xam ne jaar na foo xam ne war na faa mën a yàqoo parce que dañ ko doon tànnal ay coursam benn ay tànnal ay coursam muy raw ay grand prix di ko raw ci anam wu mucc ayib ak di yóbbaale yaram mu sedd guy ndax ñu mu doon àndal di leen a man El Capo moomu sax waaw dinaa ci taxaw tuuti ndax dañu ko mën a boole ci les réalisations du président de la République ndax El Capo baayam di Honor and Bliss mi ngi ara national bu Daara Jolof te état Sénégal ñoo ko réalisé depuis la France indi ko fii mu nekk un étalon de haute valeur génétique Honor and Bliss baayam mi ngi tudd ay guest honor baayam mi ngi tudd Kenmar Kalamun mooy baayam Kalamun Zeddan mooy baayam Zeddan Grisoroven mooy baayam Grisoroven Nasrullah mooy baayam Nasrullah Ñerko mooy baayam bokk ak baayu Northern Dancer benn baay mi ñerkatik kon bokk na ci réalisation yi ñu ni état bu Sénégal moo ko def pour xamal leen rek ni réalisation yemul ci ay taleeg ay nangam président de la République mi ngi ratissé ba ci fas yi ci kaw loolu Aminou Ouma aussi bon ñu ngi koy bàyyi xel moom baayam ara privé la ne ki nga xam ni mooy Auguste moom it dañ koy bàyyi xel baayam ara national la nekk te gis nga képp koo nga xamante ne si da ngay xool réalisation yi ci li la intéressé rek dañu defee ni ñun waa course ñun la nguur gën a liggéeyal ndax mi ngi ñuy jox 2% ci niveau LONASE bu ñu waree dawal grand prix chef de l'État son excellence taxaw ci bu baax a baax boole ci nag di ñu indil ay fas yoo nga xam ne ñu ngi ci améliorer la race chevaline profiter nuyu si di ndaw
bàyyi la nga wax li nga dencoon pour boo ñëwee ci émission bi wax ko fi. waaw li ma dencoon daal bokk na ci li ci ëpp daal mooy dawal fas ba mu am 2 mois fayoo leen muy yërmande goo xam ne am naa ko ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo yor fas yi loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo ma gën a metti beneen ba ca dollee ko malentendu course ak tamit course kenn du xam ban date lay ubbi kenn du xam ban date lay tëj hippodrome yi nga xam ne moom moo nekkoon ci réew mi ñu leen di waxtaane bari na lim nga ko wax nga ñaata hippodrome la loolu du jar ma ci revenir di ci ñëwaat mais yeneen hippodrome yi nga xam ne ñoom ñoo lekk en cours de route bu mel ne bu Louga gis nañ ne daaw dawalut Tivaouane daaw benn dimanche dawal boo xoolee Thiès moo fi nekk daanaka mooy centre bi toujours moom mooy dawal kon daanaka mën nañu ne benn course la ñu am fi mu toll nii tembe mooy course bi gën a assuré ne mën nañoo ne chaque année dana dawal mais amul beneen course bu mën a taxaw assuré ne chaque année dana dawal lu dul Thiès kon course soo waxee na parce que nit ñi pour ñu gën a mën a am cofeel il faut ñuy décentraliser course yi di ko génnee pour ñenn ñi man cee adapté wu man cee dugg mais bu fekkee dañ koy yemale Thiès rek toujours ñi fi nekk rek ñoom ñoo fi nekk du yokk mais bu fekkoon dañ koy génne mën nañoo dem ba yàgg mu intéressé ñeneen ñi pour ñu mën a ñëw mën a wàll si ci course bi tax bu boobaa suñ intérêt doon parce que mbir moom bu demee ba ñëpp dugg ci rek bu yàggee rek solution dana am te bu boobaa dana nit ñi danañ yokk mbooloo moom bu yokkoo rek mbooloo mooy doole mbooloo mu yokk moom ci loolu lu ne xaj te loolu lu ne ci la mën a génn moo tax kon war nañoo mën a fexe yaatal ko maanaam mbooloo mi li nga xam ni moo ko mën a yokk mooy di ko waxtaane ndax nañ ko def joo mas a gis nañ ko waxtaane ci nañu ko waxtaane la jëkk Senghor 17 hippodrome la fi bàyyi woon 17 hippodrome yooyu léegi mën naa ne yi ci baree bari naax saay nañu ba Thiès moo fi des ak Louga ak Tivaouane te Tivaouane sax mën naa ñu ne ab mur bu ñu clôturel moo fa am amul turbine amul dara Louga nag am na benn turbine boo nga xam ni turbine ba itam attanul mbooloo mi waaw mais état am nañu benn projet pour hippodrome waaw am nañu projet pour hippodrome mais man sama problème fi mu ne mooy ñu invité docteur Alphonse Sène bu dee mi ngi may dégg na xam ni war na teew fii ubbi boppu turfis yi course moom mën naa bañ a yéex a ubbi parce que CNG bi fi nekkoon seen mandat janvier lay jeex kon ñoom bu ñu ubbee course yi décembre peut-être course mën naa teel a ubbi mais nag loolu yëpp ci kaw mu bañ a am coow ndax xam nga di dawal di defar moo gën bañ a dawal di defar ndax ñi ciy liggéey mais Matar dama lay dog foofu tuuti waaw ci course ubbi janvier nga wax yaakaaruma ne mën naa nekk parce que course ay fas la fas yi ñoom ñoo koy daw te fas yi defe naa ne fi mu toll nii déggaguma benn fas boo xam ne mi ngi ci ay activité ñoom ñëpp ñi ngi am pause kenn génnagul kon jàpp naa ne janvier boobu dana jege xëy na wax nañ ko nii rek pour la forme mais xam naa ne daan ubbi at mu ne mais léegi mënatu la nekk parce que date bi ñu tëj course date bi ñu ko tëj baaxul kon buñ ko bëggee ubbiwaat date boobu fas yi dafa am pause boo xam ne mënut a ñàkk ci ñoom am na moment boo xam ne dañuy lekk ñax pour déparasiter te loolu mënul ñàkk fi mu ne nii sax ñax la ñuy lekk ba nii ñu ngi lekk ñax kon mënu mel ni nag nawet bi moo avancé ren voilà maanaam weer ya mu daan doon waaw ren dafa mel ni lu ko xaw a génn ndax ñax mii ñuy gub jamono yi nëga ni daan na fekk muy tàmbalee wow ba fas yi delluwaat ci ngooñ waaw ceebo lañ daan taw ñax mi door a bari mais biñ demee ceebo ren ku ne xam ne ne nawet bi fi mu tàmbalee ndox amut waaw xam nga tey ñu ngi mois de septembre waaw normalement octobre fas yi war nañu mën a génn Ngawari guddi normalement di dox au pas guddi waaw te Ngawaru guddi gën gaa bari matul weer mbaa ca lay yem waaw mais dafa am ñoo xam ne bu fekkente ne bii ne ñu ngi ci nawet muy taw am na yenn fas yoo xam ne doo leen ñemee génn ci nawet ndax seen yëngu-yëngu bu bari waaw te zone ñàgg dafa bari ndox goo xam ne yoon wi fas yi war a jaar pour mën a dem liggéey yoon woowu day am ndox moo tax du wóor ngay génne yenn fas yi surtout fasu tàggat yi di leen jaarale ci yoon yooyu boobu boobaa leneen mën na la cee fekk moo tax il faut ñu bàyyi ba suuf si woo ba asamaan si ne tekk ñu door a mën a génnee fas yi lu dul loolu yenn fas yi kenn du leen mën a génnee
génn octobre moom bu ñu ko génnee novembre bu ñu génnee octobre laa wax de waaw novembre décembre janvier non foofu du fekk fas yi woyof waaw wala boog yëpp duñu pare duñ fa woyof waaw. janvier mënut a nekk waaye muy daal loo nga xam ni borom fas yi war nañoo jéem a seet non maanaam course léppi course mi ngi yàqu ci ñàkk a waxtaan dama ni waaw nañu seet nu ñu def ba juboo bu ñu juboowee parce que da nga gis nga Isaaxa Juga Dooro waaw Castor gii la ne woon moom moo nekkoon secrétaire général fédération sénégalaise des courses hippiques à l'époque dëgg la ñoom ñëpp booba dañoo juboo Juga Dooro docteur Babacar Diop Bassirou Ndiaye Mbaye Anta El Hadji Mayoro Ndaw Alaaji Njaak Ngom ñooñu ay mag lañu kenn nekkatu fi tey ak ñoom Lamine Gueye Fadiouur ñoo nekkoon jeune propriétaires yi ca booba jamono ak ñoom Mour Diallo booba baayam Baye Ngada Diallo mi ngi yoroon fas wu ñu naan Ndey Gueye Mour Diallo yor fas wu ñu naan Dibóor Diouf Juga Dooro turandoo Dooro li waaw yor fas wu ñu naan Aji Nabu Alaaji Njaak Ngom yor fas wu ñu naan Umu Kalsoom Mbeng ak Onda mais ñoom ñëpp dañoo doonoon benn léegi nag propriétaires yi mel ni mënuñoo am entente boobu mel ni dafa am ñu ne ci seen biir di wut lu ñu am di leen jaxase ba mënuñoo juboo waaw loolu nag looloo tax mbir mi mënut a dem fenn parce que ñoom ñi ko seq waaw boromi xel lañ te yàlla dénk na leen wërsëg kon lu mel noonu buñ nekkee ci lu mel noonu mbir mu mënut a avancé na nga xam ne waxante dëgg moo amut te waxante dëgg bu amul rek bu yàggee xët-xët am te xët-xët fu mu am bu yàggee rek yàqu-yàqu am looloo indi yëf yi daal di tàggatémbe munta dem munta dikk yëf yi dañ ko war a mettre dans les bonnes conditions ñoom ñëpp ñu defaat autour du table ñu toog waxtaan ba trouver consensus loolu mooy defaraat course yi mais lu dul loolu fi mu toll nii tey exemple tey ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey boo leen fi jëlee woon indi ñeneen ñii dañuy dem taxaw fee daal ne seen yoon nekku ci dañuy seetaan wala nuñ sànnee xeer ñi nga xam ne faluwuñ tamit ñoom it fee la ñuy taxaw dañuy fexe nuñ sànnee xeer Sénégal bari na lu ci bari lu yàqu lool moo ko yàq bokkuma damay yàq bokkuma tamit lii kii def baaxul loolu mooy yàq réew mi te mi ngi commencé ci kaw rogalaat ba ci suuf lépp lu waay bokk rek da ngay fexe noo ko saboté te loolu baaxul mbir bu fekkante ne dalaa ñor nga bëgg ko am ci patience nga xam ne lii ñor na la bu ko nit yoree ku man di doon bu doxee rek war ngaa mën a apprécier loolu mooy nit ku nite mais course yi dafa bari ay ñoo xam ne ñi ngi ci biir mais mën ngi leen a jàpp ay nit waaye daanaka duñu ay nit parce que nit wër sa nekk benn nopp nit da ngay fexe ba bañ a nekk benn nopp rawatina kilifa nit luñ lay wax baal ba teg sa bët bii door koo gëm mais luñ lay wax rek nga gëm ko ay yàqu-yàqu dong lay jur damay wax naan waaw jamono ji ku ci bëgg a mat kilifa da ngay fulli say nopp te fal say gët di gëm li nga gisal sa bopp te bàyyi li ñu lay nettali dëgg la chroniqueur yi nga xam ne ñoo ne ci biir course dañu am part de responsabilité ci juboo gi propriétaires yi war a juboo ndax ñoom ñooy fréquenter propriétaires yi propriétaire fas boo gis nit ku baax la ndax lii doon passion wam mooy dundal ay fasam jël alalam di maye di ko may sax ñoo nga xam ne amaluñu la benn njariñ nga xam ni loolu xol bu rafet moo ko man ak ko tabe kon ñun ñi nga xam ni man sama bopp laa koy commencé ñun ñooy chroniqueur yi nekk ci biir course yi nañu lijjanti nu borom fas yi amee entente parce que jubóog borom fas yi mooy njariñul course dama lay dagg foofu tuuti parce que yow semaine bii weer wi ñu génn yëpp am na loo xam ne yaa ngi ma koy woo di ma ko wax nga ne ma man de li nga xam ne moom laa bëgg ci course mooy fexe ba ñoom ñëpp ñu toog nekk benn ma fexe leen ñu def nii nekk benn bu ko defee course yu avancé fii ak awma loolu ci course awma ci dara mboolem lu ma ci liggéeyoon liggéey bii moo ma ci gën a ñor te fii ak lii amul rek awma ci lu ma neex te course loolu dong moo ko mën a doxal vraiment loolu it maa ngi la ciy sant di la ci gërëm ndax mbir boo ca nekkee ne da nga caa bokk da ngay fexe nu yëf yi amee jàmm temps bi jeex na waaw ñuy nuy propriétaires yi yëpp Papis Nia Omar Bawa Junior Sidi Ndaw écurie Maxtum Babacar Mbagnick Fall di nuy Baldo mi ngi France nekk xale boo nga xam ni yor na fii écurie baax la di nuy Jibi Ndiaye di nuy képp koo nga xam ni yore nga fas Cheikh Bey nag
lem neex na waaye du jiw xam naa ni it ku la waxtaan loo gaa yi dina ñëw gis yoon mais lii la yàlla dogal mbeex meeg joor gi mi ngi leen di tàggu fii beneen samedi ak yeneeni invité incha allah ak seen xarit Matar Seck Ngaye